الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين mbokk jullit yi noo ngi dellu si waat ci sunu jotaay bu yees mu jotaay boo xam ne dañuy dimbandikoo sunu boroom tabaraka wa taala di ko ñaan mu nuy dëppale ak jëf ju baax ju mu nangu waaye ngir tàmbali téere boo xam ne dafay jàngale xam-xamu an-nahw téere bi itam siiwe an-nahwu al-waadixu bi maana nahwu boo xam ne dafa leer te yaakaar naa aji jàng ji moom loola dina ko soxal muy jàng loo xam ne dafay leer tabarakallahu ñaari boroom xam-xam daal di ko taalif kenn ki mi ngi tudd Aliyu al-Jaarim ka ca des mi ngi tudd Mustafa Amin yàlla def nag mu mel ne ci wàllum njàngale jàngal nanu ay ndongo yu bari ñoom ñaar natt nanu itam seeni xel ñoom ak seeni jubluwaay waaye ci biir natt googa xam nanu ñi ñuy jàngal lan gën a aajowoo bu ñuy jàng an-nahwu ñu tàmbalee fa ak ñoom loolu moo tax ñu taalif téere bi tudde ko an-nahwul waadih mu am ay xaaj yu bari ñu war koo tàmbalee ca xaaj bu njëkk ba mu mel na kon xaaj bu njëkk bi ñi muy soxal mooy ñi door a tàmbali ci an-nahw di ñaan borom bi nag tabaraka wa taala moom mi nga xam ne moo nu dëppale ba yoon wi ñu soobu ko mu dina ko barkeelal te def ci njàngale mi muy sabab ñeel ñu bari ñoo xam ne bëgg na noo xam dara ci làkk bi man caa jaare kon dañuy daal di def direct rek dugg ci téere bi mi ngi ko tàmbalee li ñu tudde al jumlatul mufidatu moom la ñu tudde jumla boo xam ne bu am njariñ la al jumla nag buñ ko waxee mooy wax joo xam ne dafa toggalew bi maanaam nekkut benn baat lañu indi tegaat ca baat mën naa nekk ñaari baat kese far am njariñ ñu tudde ko al jumlatul mufidatu wala dañoo indi sax lu ëpp ñaari baat waaye daal am na njariñ su boobaa loolu la ñuy tudde al jumlatul mufidatu téere bi nag la cay cosaan mooy ki koy jàng day jàkkaarloo ak kam koy jàngal su ko jàngalee ba pare itam daal di ko jox ay exercice ay tamarin ay natt yoo xam ne da ko cay nattu ngir xam ba xam la muy jàng dégg na ko wala déggu ko dañ la ko daan binduloo sax nag nga dem yor sab kaye daal di bind exercice yi nga ñëw joxaat sab jàngalekat mu toppal la ko lépp lu ca nekk ci njuumte mu defaral la ko loola bu demee ak yow noonu ba xaaj yi jeex yàlla mën naa def lu bëree bëri man nga koo xam ci naxwu suñu borom itam defal nañu nun tawfiq ba nga xam ne ci téere bii lañu tàmbalee woon jàng an naxwu ci téere bii ñu soobu tey di ko jàngale ci lañu tàmbalee woon nun jàng an naxwu nag fànn la goo xam ne mënta ñàkk doomu aadama bi xam ko dina ko jàppale ci làkku arabam ndax làkku arab ñaari mbir yi dong la aajowoo benn bi mooy na nga am ay mufradaat ay vocabulaire yu bari waaye soo ko amee ba pare na nga xam nag mufradaat yooyu vocabulaire yooyu noo koy toggalee noo koy jëfandikoo ci biir phrase yi nan nga koy maase fan nga war a indi rafa maska lonk fan nga war a indi maska yet ci kaw fan nga war a indi maska yet ci suuf loolu la ñuy tudde al i'rab ñaar yooyu nag boo ko xamee yàlla mën na laa defal tawfiq kon bu ñuy jàng téere bi dana rafet lool ñu jàngaale yeneen téere yoo xam ne danañu jàppale ci ñu am ay mufradaat ay vocabulaire yu bari loolu na xam naa suñu waxtu moo na ko mayut waaye kon dañuy daal di jëlaale al inshaa'u as-sahih comme que jàng nañ durusul lughati al arabiyya ba mu jeex dañuy daal di jël rek tabarakallahu al inshaa'u as-sahih waaye nag comme que moom waxtu dafa ñàkk incha allah danañ ko dugal ci programme bi su yàlla dagalee ñu dem ba ci biir ñu am waxtu itam
daanu jëlaale al inshaa sahih moom itam ay xaaj la yu am solo yoo xam ne moom la ko tax a jóg mooy ay mufradaat rek ay vocabulaire la lay jàngal ay waxiin yu am solo la lay indil itam secteur boo dugg yan baat lañ fay jëfandikoo boo demoon aéroport baat yi ñu fay jëfandikoo waxiin yu am njariñ la boo duggee ca marché bi ak yu mel noonu baat yooyu itam boo ko xamee bu yàggee da nga mën a làkk arab bu set wicc kon nañ ñëw ci al jumlatul mufidat mooy jumla bu am njariñ xoolal borom téere bi misaal yim ñu indil misaal mu ma ci indi rek da nga xam ne bu ma daaneelee rek wax ji am na njariñ al bustaanu tool bi jamilun aji rafet la ashamsu jant bi taaliatun aji fenk la shamma foon na aliyun wardatan ak fulóor nga ñëw ci deuxième partie bi qatafa dagg na muhammadun zahratan ak fulóor yaishu dana dundu assamaku jën filma yi ci ndox yaksuru dana bëri annaxiilu tàndarma fi iqlimi misra ci région Égypte iqlim nun région lañ koy firee lu mel ne ñu ne iqlimu Jurbel iqlimu Thiès mooy région léegi nag misaal yaa ngi noonu misaal mu nekk gis nga ne am na njariñ waaye nañ ñëw ci albaxs mooy dañuy gëstu misaal yooyu ñu indi defal la ci am njàngat nee na ida taamal naa suñu seetantalee at tarkibal awwala toggale bu njëkk bi toggale mooy jël ab baat toftal ci ab baat loolu mooy toggale at tarkib gis nga albustaanu lañ wax teg ci jamilun suñu xoolee toggale gu njëkk gi wajadnaahu danu koy fekk yatarakkabu mi ngi toggaloo ko min kalimatayni ci ñaari baat ihdaahuma benn bi mooy lan albustaanu tool bi wa thaniyatu ñaareel bi mooy jamilun aji rafet albustaanu jamilun googu nag la borom téere bi wax ne fa ida axasna suñu jëloon alkalimatal ula baat bu njëkk bi waxdaha moom kese wa hiya mooy baat bi mooy lan albustaanu buñ ko jëloon kese yem ci ñu ne albustaanu tool bi lam nafham duñ ci mën a dégg illa maanan mufradan lu may am maana mu wéet moo xam ne laa yëkk fii doyut li taxaatu bi ngir booy wàqanteeg nit nga jég-jég rek jàkkaarloo nit nga ne ko tool bi loolu ban njariñ la dëgg la dana xam ne tudd nga tool loolu mooy maanan mufrad mi mu ci déggee waaye xamut loo bëgg a wax ci tool bi moo tax mu ne la wa kadalika naka noonu ba tey alxaalu mbir mi noonu lay tëddewaat ida axasna suñu jëloon alkalimata thaniyata ñaareelu baat bi waxdaha moom kese wa hiya mooy jamilun aji rafet buñ jëloon baatu ñaareel bi te mooy jamilun kese ñu yem ci wax ji doo am benn njëriñ nga jég-jég jàkkaarloo nit nga ne ko jamilun aji rafet xanaa nga nattale fi nga bëgg ko wax ne ko yow da ngaa rafet te loolu taxulaa jóg kon bu njég-jégee ñu ne jamilun duñ ca dégg maanaam mu mat walakin naa waaye nag gis nga ida damam naa suñu tàppee mooy suñu jëlee baat bi boole koog baat bi gis nga ida damam naa suñu tàppee ihdal kalimatayni benn ci ñaari baat yi ilal uxra ñu boole koog baneen bi ala nahwi alladi ci anam gi nga xam ne fi tarkibi noonu la nekk ci toggale gii waqul naa ñu daal di far wax ne la albustaanu tool bi de jamilun aji rafet la su boobaa nag fahim naa da ngay daal di gis ne dégg nañ maanan kaamilan maanaam mu mat sëkk macha allah wastafad naa dañuy jariñu su boobaa faidatan taama njariñ lu mat sëkk lu mat sëkk lañuy jariñ njariñ li mooy lan wahiya mooy njariñ li ittisaaful bustaan xamal nañ la ne tool bi dafa melawoo bil jamaali ci ab taar te loolu lañ la bëgg a amal loolu lañ la bëgg a xamal walidalika ngir loolu yusamma dañuy tudde hada tarkibu toggale gumel nii mooy goo xam ne boo jëloon benn baat ba du la amal njariñ boo ko tàppee ak beneen baat ba mu amal la njariñ mu mat ñu koy tuddee jumlatan mufida wa kullu waxidatin bépp benn min al kalimatayni ci ñaari baat yi boo ci jël rek tuaddu dañ koy jàppe dañ koy lim juz'an mu nekk benn xaaju boppam min hadihi al jumla ci phrase bi ci jumla bi mooy al bustaanu jamilun boo jëlee al bustaanu jàpp nañ ne ab baat la boo xam ne xaaj la ci jumla bi mën a wér fokk nga indi beneen baat nag ñoom ñaar ñu complété wu wa hakada naka noonu yuqaalu lañ lay wax fil amsilati al baqiyati ci yeneen misaal yi ci des naa la ko jéem a indil tuuti nga xool bu njëkk-jekkoon ñu ne ash-shamsu jant bi wax ji amul njëriñ kii ngay waxal dana toog di xaar waaye boo ne ko taaliatun jant bi fenk na wax ji am na njëriñ jëriñoo na ca ci ne jant bi fenk na nga ne shamma foon na ali yi foon na lu mu foon xamuñu ko waaye boo ne wardatan ak fulóor su boobaa nag wax ja daal di am njëriñ xatafa dagg na muhammad dagg na li mu war a dagg bëri na nga ne zahratan ak fulóor la dagg yaishu dana dund asamaku jën
ok ñëpp xam nañ ko loolu du wax du am njëriñ moo nga ne woon asamaan saa ngi suñ kaw ñooyam waaye da nga ne yaishu as-samaku fil maa'i yaksuru dana bëri an naxiilu tàndarma bëri na ban dëkk la bëri ban gox nga ne fii iqlimi misra ci région misra mi ngi noonu léegi nag mu ne la wa bi haada ci lii jot a wéy nag nara la nuy gisee ne anna al kalimata waxdaha ndakete benn baat kese laa tak fii doyut de fi taxaatubi ci wàqante ak nit ngay jékki-jékki wàqante ak nit jékki-jékki indil ko benn baat loolu doyut wa annahu naka moom laa budda mënta ñàkk min kalimatayni ci ñaari baat fa akthar wala lu ko gën a bëri xatta yastafida ndare dafay jëriñu al insaanu xatta yastafida ba keroog muy jëriñu al insaanu nit ki faidatan tamma njëriñ lu mat kon mënta ñàkk nga indi lu mat ñaari baat waaye ñaari baat dong sax yenn saay mën naa doy moo tax mu tegal la ci ne xatta yastafida lu may na rek boo daaneele wax ji ki ngay waxal dana jëriñu du toogaat di xaar dara xam nga boo jéeg-jéegee nga ne in qaama zaydun bu zayd taxawee loolu gis nañ na ëpp nañ ñaari baat sax waaye amagul njëriñ bu zayd taxawee loo bëgg a wax bu zayd taxawee nga door a wax la ca topp kon ñaari baat wala lu ko ëpp na fekk ne boo daaneelee mu am njëriñ loolu la ñuy tudd al jumlatul mufid waaye léegi nag ab laaj dana samp mooy gis nañ arab di jàkkaarloo nit naan ko qum jugal naan ko idhab demal naan ko taala kaay yooyu benn baat la te koo ko wax dana ca jëriñoo njëriñ jumla mufida la borom téere bi ne la wa amma naxwu qum ndaal lu mel ne nag qum ak ijlis toogal ak takallam mimma ci mbiri yi nga xam ne wala ci baat yi nga xam ne zahiru wala ca feeñ day nuru ne annahu naka moom kalimatun waxida benn baat la te fekk ne itam kaafiyatun doy na fi taxaatubi ci booy waxanteeg nit borom téere bi nee na la fa laysa fi lxaqiqa ca dëgg-dëgg nekkut bi kalimatin waxida nekkut benn baat de ndax qum googu nëbb nañ ci anta yow qum jugal anta yow ijlis toogal anta yow anta googu ñu ca nëbb nag moo tax wax ji nekk ñaari baat am njëriñ kon bul gis benn baat rek daal ne baat bi benn baat la te jumla mufida la déedéet jumla mufida fokk mu mat ñaari baat mën naa jëm kaw nag na am njëriñ daal moo tax mu ne la wa amma naxwu qum daal lu mel ne qum nag ak ijlis ak takallam mimma ci la nga xam ne zahiruhu la ca feeñ mooy ne annahu kalimatun waxida benn baat lay doon te fekk ne kaafiyatun doy na itam fi taxaatubi ci wàqante fa laysa fi lxaqiqa nekkut ca dëgg-dëgg bi kalima waxida nekkut benn baat de wa innama huwa naka la jumlatun murakkaba ab jumla la boo xam ne dañ koo toggale min kalimatayni ci ñaari baat waaye ihdahuma benn baat bi rek malfuusa lañ tudd nga gis ko waxiya moom mooy qum masalan ci misaal wala ijlis wala uxra baneen bi xayru malfuusa kenn tudd ko dañ koy nattale waxiya mooy anta yow allati anta gi nga xam ne yafahamuha da koy dégg assaamiu aji dégg ji minal kalaami ci wax ji da ko ciy déggee yafahamuha da ko ciy déggee assaamiu aji dégg ji minal kalaami ci wax ji wa in lam yuntax biha donte tudduñu ko boo jékki-jékki jàkkaarloo nga ne ko idhab demal xam ne moom ngay waxal anta moo fi nëbbu kon wax ji ñaari baat la léegi nag xam naa ne téere bi moom dañ koy jël ndànk-ndànk waaye maa ngi lay bàyyiloo xel lu am solo mooy alqawaid gi mu bind nga xam ne boo ko xoolee day mel ne ñaata juróomi satru la wala ñeenti satru moom dañ koy mokkal waaw fexeel ba daal darsu boo jàng bu jeexee mu bindal la alqawaid defal la lu kaare lii lam ca bind mokkal ko ndax loolu moo lay tënkal leçon bi lépp mokkal gu dëggu soo yii nii boo ko mokkalee ba téere bi jeex da ngay daal di gis ne daanaka yow déggal nga sa bopp arab da nga koy mën a waxante ak ku la neex kon bàyyil xel ne nii may koy jànge fexeel ba nang ko mokkale ci anam gu wér noonu kon jëlal sa waxtu nga jéem a mokkal lii te mooy lan التركيب الذي يفيد فائدة تامة يسمى جملة مفيدة ويسمى أيضا كلاما الجملة المفيدة قد تتركب من كلمتين وقد تتركب من أكثر وكل كلمة فيها تعد جزءا منها lii ma jàng daal dañ koy mokkal soo bëggee téere bi loo ca jàng mu sax mu amal la njariñ saa boo gisee ñu jàng darsu ba pare indil la al qawaid yooyu moo tënk leçon bi moom da nga koy daal di mokkal mu amal la njariñ su ko defee soo ko mokkalee nga xam ne fahmu nga darsu bi nag su boobaa gis nga bu ñuy ñëw ci exercice yi day daal di yomb ak yow dëgg la nag comme que jàkkaarloo woon dama la koy defal su boobaa nag xëy na day nekk loo xam ne
ñàkk jàkkaarloo gi rek moo ko waral waaye su fekkoon ne dañoo dend ma lay jàngal dama naan la kon exercice yi buñ ko jàngee ba pare lu ci jar nga defal ko sa bopp am na ci yoo xam nag oustaz mën na la ko defal lu ci jar nga defal ko sa bopp yow da ngay dem nga yor sab kaye nga bind boo ñëwee nga jox ma yor bi sama big brousse ma toppal la ko lu ci nekk ci yàq ma wax la waaye lu ci mën di xew loolu amut kon dañuy daal di xool li mën a nekk kon at tarkibu alladi yufidu faidatan tamma yusamma jumlatan mufida wa yusamma aidan kalaaman mokkal ko ñaareel bi al jumlatu al mufida qad tatarakabu min kalimatayn wa qad tatarakabu min akthara wa kullu kalimatin fiha tuaddu juz'an minha mokkal ko loolu moo tënk leçon bi de ndax dañ na la at tarkibu alladi toggale goo xam ne yufidu dafay jariñ faidatan tamma njariñ lu am solo njariñ lu mat sëkk yusamma moom la ñuy tudde jumlatan mufida kon buñ la laajee maa hiya al jumlatul mufida bu ustaas taxawaan jàkkaarloog ay élèves am ne leen maa hiya al jumlatul mufida li ñu war a tontu mooy lan kenn na yëkkati loo xam ne yaa ustaas ana ujib damay tontu mu ne ko tafaddal lan lay tontu at tarkibu alladi yufidu faidatan tamma yusamma jumlatan mufida loolu bu ñu la ko laajoon ci ay examen nga tontu ko dañ lay daal di defal note bu baax macha allah at tarkibu alladi toggale goo xam ne toggale wax naa la ko mooy nga jël ab baat boole koog baat boo xam ne yufiidu day jëriñ faidatan tamma njariñ lu mat yu samma dañ koy tudde jumlatan mufida jumla bu am njariñ way samma aydan kalaaman dañ koy tudde ba tey kalaam nga ñëw ci ñaareel bi al jumlatul mufida jumla bu am njariñ qad tatarakkabu amaana mu toggalikoo min kalimatayni yenn saa yi ñaari baat kese ngay gis al bustaanu jamilun waaye wa qad tatarakkabu amaana mu toggalikoo ba tey min aksara lu ëpp ñaari baat shamma aliyun wardatan gis nga ñetti baat la waaye itam lu ci mën di xew wa kullu kalima bépp baat fiiha ci jumla bi tuaddu dañ koy jàppe dañ koy lim juz'an mu nekk ab xaaj min ha ci jumla bi kon loolu tey mooy sunu darsu bi wallahu taala a'lam wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam